Monsieur le Président, Président Amadou, affaire aussi monde au Monsieur le Président, Khombole, c'est Simnalou, au Président. Merci. Ngoundiane. Khombole ci mbula rek parce que c'est dit. Président say Jamm ñoo ci nekk tey. maa ngi leen di nuyu di leen jéggalu guddi na yàgg ngeen si jël nañ leen suñuy matukaay yëpp pour teel a ñëw monsieur le maire ngay jonn ñu ngi jël si pour bëgg lu gaaw tax ñoo jaar ci autoroute bi malheureusement il y avait un accident fekk nañ fa 1 heure à 2 heures mais loolu taxul yéen a ngi toog mobiliser wu monsieur le maire Mbaye Dione maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la féliciter di remercier waa Ngoundiane yëpp di beral nuyu tous nos alliés tous les alliés de la coalition Jamm ak Njariñ mais bu ma ñëwee fii ci dëkku Mbaye Dione nañ ma may nag ma ber fii AFP di nuyu samay xale samay collègues monsieur le ministre de la pêche Pape Sagna Mbaye maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di ziar sama xarit sama sëriñ di la delloo di ci El Hadj Ibrahima Seck bu jënd ba di nuyu Marcel dañoo jógee Dakar ànd ma fii Marcel doon ku ma naw ku ma respecté du reste comme ni ma respecté ñi ci des mais dafay sunu mag di ñu conseillé moo tax ma beral ko sant ak nuyoo di leen wax ngeen jottali ma nuyoo ak ziar à un homme de dimension exceptionnelle monsieur le maire wax tudd ko ko léegi muy le président Moustapha Niass di nit ku baax liggéeykat man xam nga liggéeykat yi dama leen a bëgg parce que jàpp naa ni lu ñu mën ci def wala lu ñu mën ci wax buñ ci boole wala liggéey dara du dox moo tax Moustapha Niass li mu defar réew ak fi mu jaar nekk un fonctionnaire de talent un fonctionnaire loyal compétent bu am ay responsabilités très tôt à 25 ans il était directeur de cabinet su ma ñëwee fii dinaa ko citer un exemple nuyu ko en attendant ñu yegg Nioro fi mu baax fu mu dëkk ñu def ci moom témoignage bi ñu bëgg a def ci moom. May Marcel Pape Sagna yóbbante boobu seen loxo laa ko teg may ñëwaat ci waa Ngoundiane di leen sant tey jii defal ngeen lépp préparé meeting bi toog fi ba waxtu bi ak fi jamono toll
koo ko defal bëgg nga ko fonk nga ko koo ko defal am nga ci moom yaakaar moo tax Mbaye Dione faw ñu gën a góorgóorlu pour bu ñu yàlla yóbboo assemblée population yëpp la wax ñu xool seeni soxla taxaw ci wax ci fexe na sotti xam naa ne nag fii tali bi seen préoccupation ndax Ngoundiane dañ ko xam ci ay carrière muy alal ju bari di génn ñuy ñaan te xale yi Ngoundiane nañ ci am priorité bokkoon na suñu programme présidentiel incha allah bu ñu yàlla yóbbu assemblée dinañu fexe ba fu alal am doomu gox boobu kenn dinañu ëpp cër waxuma leen des contrats à durée déterminée déedéet néew ma it damay wañ loxo entreprise yi defal leen loo xam ne dëppawul ak yoon déedéet dañuy xool la nga xam ne moom mooy dëgg la nga xam ne moom mooy yoon li dëppook jamono Sénégal dox ci loolu xam nga nag réew àndul ak wax nañu ba jël réew waaye nag wax nag moom bu dee dénkee réew ngay wax da ngay wax ba yàq réew te soreetu di nga waxee ba yàqal sa bopp ndax soreetu ndax tey jii Sénégal ci juróom-ñaari weer kenn nawatul kenn bëggatul doog ak ñun kenn bëggatul waxtaan ak ñun ndax lii nga xam ni ñu ngi koy doxalee xotti war ma réew mi xotti war ma kilifa bu mu la fi te dafa loo xamante ni dina jëmale réew mi kanam dëgg la digoon nañu projet andi nañ ko ci juróom-benni weer du performance man de liggéey naa ci projet man nii bokk ci ñi ko jiite am ci cër bu am solo ci juróom-benni weer sëgg nañu projet ci juróom-benni weer wër nañu Sénégal yi wax ak ñoom ci juróom-benni weer yi wër nañu adduna gépp wax ak ñoom ci juróom-benni weer yi alal ji war a defar Sénégal ànd nañu ci juróomi at kon donte projet bi baax na ndax lañ fi bàyyi woon moom la ñuy continuer amul jafe-jafe nangu nañ ko waaye nag yeex na te sonn ngeen Ngoundiane est-ce que am na kenn ku fi doon lépp xale yi naa ko laaj kon may yow am na problème monsieur le maire am na problème de parce que population bi nee nañu yëf yi doxul te seen maire keneen léegi day laab ah bu bañ leen kon dafa jot te erreur mois de mars bi ngeen corrigé ko ci jàmm ak salaam xéewuñu ngaayowuñu saagawuñu kenn ku am projet bëgg liggéey jarul ngay saaga jox na jumtukaay yëpp wàcce ci terrain bi liggéey moo gën nga wàcc ci terrain bi di wax rek kuñ la seen yaa ngi wax rek wax ju rëy joo wax rek xeeb ko ci suba sa nga dolli ci bu ko gën a rëy te dañ laa dénk buñ la dénkee doo tiital askan wi da ngay wàcc ci terrain nañ ko doon defee dëgg la élection jàll na jox nañ leen majorité c'est sans problème buñ la joxee majorité dañoo bëgg nga def li gën li fi fekkoon mais ci juróom-benni weer yi daal xam naa ni doyal ngeen sëkk
loolu lañ leen bëgg a saafaraal ci assemblée nationale du doon assemblée nationale boo xam ne député yi dañuy ñëw di yéeg ci table yi di dagg ay micro loolu day doon assemblée nationale boo xamante ni dañ fay toog mu doon péncum ndaw réew mi ñu fay waxtaanee li su askan bi soxla ñu fay waxtaanee lu gouvernement bëgg a def di fa waxtaanee aussi da nga xam ni gouvernement bi xelam xëy na demul ci waaye député yi seen xel dem na ci ñu fexe ba loolu mën a jàll pour réew mi jëm kanam loolu moo tax ñu soxla majorité ndax boo waxee ba ñu jox la réew nga continuer wax bëgg ñor réew mi waa réew mi di tumuranke di tu sere loolu da ngeen ko war a bañ da ngeen ko war a bañ da ngeen ko war a bañ jërëjëf xam naa ni fii nos parents sérères sont déterminés à tourner la page won leen ko nee leen juboon nañu il faut que ñu doyal ci ko ci jàmm ak salaam dañoo sonn ci ay dañoo sonn ci wax ju ñaaw dañoo sonn ci xuloo xeex li ngeen ñu laaj mooy liggéey li ngeen leen laaj mooy ñu liggéey kon nañu noppi wàcc ci terrain bi ñu liggéey moo tax le 17 novembre bu ngeen joxe majorité la coalition di coalition jàmm ju mu sëkk coalition njariñ jàmm ak njariñ ndax boo amee jàmm te njariñ amul jàmm jëgana boo amee njariñ dafa nga dëkk amul jàmm njariñ bi doo ko soxla jàmm ak njariñ dafa war a ànd loolu doo tax ñu tudd suñu coalition jàmm ak njariñ am ci ay responsable am ci ay borom xam-xam yoo xam ne gëstu nañu ci programme yi wane nañu ci réew mi toll lan la ñu war a def ba mu gaaw loolu la réew mi soxla man lu leer la wax nee na leen bu ñu joxee majorité danañ leen wax fi ñuy jaar ndax gouvernement am na cër ñëw ñu dañuy nangu cëru gouvernement waxuma lool am na cër waaye ci ñetti weer dinañ wax réew mi wax askan wi fu ñu war a jaar ak nan lañ ko war a defee ak ni ñu ci mën a jàppale. micro ba réew mi njëg yi wàññeeku. micro président. am na luñ ci def. waaye dafa doyul. réew mi mën naa def lu ëpp loolu. am na luñ ci def dëgg la. waaye dafa doyul. dafa doyul. réew mi soxlawul asaka. dañoo bëgg nit ñi gën leen a jàppale gën leen a jubbali. marchand ambulant yi. béykat yi. ñi nekk ci carrière yi. ak feneen ak feneen. département bi. ñu ko war a def priorité des priorités. bu ñëwee ci pêcheurs yi. foog ñu jàppale leen. bu nit di liggéey ci dara. toog ba ceeb bàyyi loolu. soppi ko. bés bu nekk bu yëpp ay xale. jëm Europe. xamal ni liggéey boobu doxatul secteur boobu foog ñu xool ko bu baax. yooyu yëpp dañ ko war a waxtaanee ci réew mi. ñu nag njabootu réew mi. ñu xool ni ñu koy saafara. maa ngi leen di sant. di leen gërëm. di leen gërëm. di leen massa. jërëjëf. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.